Seydina Alioune maa ngi leen nuyu bu baax di lay ziar di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi di lay ziar ndax gàmm ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee dafa dàq caaxaan samp dëgg bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëwee lépp lu bon dafay jóg lépp lu baax dafay ñëw ndax ñëwam njariñ la ci xaalam bi ci lépp nag njariñ loolu mu am ci wàllu xam-xam ci wàllu jikko moo waral saa su nekk ñu ko defar anniversaire mooy gàmmu loolu yaakaar naa ne nit ku baax ku ne war ngaa jëmmal loolu ndax ku nekk la nga am tamit jariñe war ngaa jëmmal kon loolu koo xam ne yaa ngi koy dingat wala yaa ngi ci xalaat leneen dama xoolaat sa bopp dama xoolaat sa bopp te xam ne soo gàmmul yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam koy gàmmul boo fàttalikuwul yonent Yàlla Muhammad liggéeyam ci kaw suuf dem ba yàlla ne ko wa innaka la'alaa xuluqin aziim yow yaa jikko yi gën a sell ci jikko yi kon kooku war nañaa taxaw fu nekk gàmmul ko ba ñëpp xam lan moo doon taxawaayam ak lan moo doon nekkaayam ci kaw suuf waaw ñoo ngi di nga gàmm ak yooyu loolu laa di wax nañu dellusiwaat seen xel te xam ne kii mooy sayyidul awwaliina wal aaxiriina lu yàlla am kooku Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam moo tax mu amal ko kon kooku waxuma la weer at ba at de waaye bés bu ne ndeka waroon di gàmmul di wax taxawaayam ndax jikko yi yàqu na nit ñi xamatuñ fu ñuy taxaw tey suñ delewaatoon ci njàngaleem yar ak teggin ak jikko yu sell ak muñ dana wàccat ci kulu mbindéef kon kooku moom saa su ne rek war nañ di jëmmal taxawaayam si kaw suuf waaw loolu dañuy leeral lan mooy sufiyanke xam nga sufiyanke mooy ki nga xam ne dafa jël léppam jox ko yàlla sufiyanke mooy ki nga xam ne dafa jël léppam jox ko yàlla ki nga xam ne dafa dëggal li yàlla wax yaa ayyuhal lazina aamanu waskurullaaha zikran kasiiran yéen ñi ma gëm yéen may tudd foo toll kon sufiyanke amul temps sufiyanke mooy ki nga xam ne amul temps ci dudul yàlla sunu borom ndax ay kàddoom ay jéegoom ay xalaatam lépp da kaa jubal yàlla mooy ki nga xam ne dafa dëddu àddina sufiyanke mooy ki nga xam ne dafa doon yent bi ci jikko ak ci xam-xam ndax dama ne yent Yàlla Muhammad da nga koy doon ci jikko ak ci xam-xam kooku mooy sufiyanke lan moo ko jox nag mooy topp li yàlla digle sori li yàlla tere sufiyanke mooy ki nga xam ne yàlla la ne dann rek jublu lenn loolu yàlla sunu borom kooku mooy sufiyanke kon ku xamul sufiyanke kooku mooy dingat sufiyanke waaye ku ko xam du ko dingat mukk kon sufiyanke dafa topp zaahir topp bu baatin dafa topp islam topp shariatu islamiya islam ak sharia du benn lépp nag si ñuy dingat sufiyanke yi ñoom xam nga luy islam xam nga luy islam kooku nag islam mën a julli woor nat ak dem maak dëgg la ponk islam la ponk ak islam du benn islam nag mooy nga xam yàlla sharia nag mooy nga xam santaane yàlla fa ngay jaar nag ba xam yàlla fa la sufiyanke yi toog ndigal loolu yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wabtaghuu ilayhi al-wasiila wa jaahidu fi sabiilillaahi la'allakum tuflihuun mu ne ñu xam ne maa gëm kenn wuti wasila ma ne wasila du téere wasila doomu aadama la ko comme yow heure boo demee nga nangul ko nga jëbalu ngir jëmmi sunu borom mu jox la yoon bi nga jàpp ci bu yàggee rek nga xam yàlla waaw kon ñoo ngi di wax loolu laa di wax sufiyanke du benn yoon du lenn lu yoon boo xam ne dalay tàggat pour nga xam yàlla yoon boo xam ne dalay tàggat ngir nga jeex ci yàlla yoon boo xam ne dalay tàggat ngir nga jubal jubanti waaw ndax sufiyanke dëgg foo koy seet furul ci dëgg ak njub doo ko fekk sufiyanke ku xam moo bi nu muy xam mooy dëgg sufiyanke foo ko fekk ku dëggu lay nekk ku jub lay nekk ndax ragal na yàlla ragal goo xam ne rus naa jëf wala mu xalaat wala mu def loo xam ne amul ngërëmal sunu borom kon sufiyanke ko yéen Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam di nga war roy saayiram roy baatinam ndax damay wax ne bi mu amee ñeent fukki at la yàlla wàccee risaala ci moom ñu woo ko Muhammad Rasulullah bi mu amee ñeent fukki at ba 52 ans mi ngi woote laa ilaaha illallaah tawhid
di jàpp nit ñi den xamal ko yàlla nit ñi di xam yàlla di dugg ci diine islam. bi mu demee am 53 ans la ko yàlla di ko reñaan mu reñaan ba mu reñaanee nag ci la jëli ponk julli yi kon ñeenti Yàlla Muhammad da nga war a topp ci saayir topp ko ci baatin topp ko ci baatin mooy nga xam tawhidu ilaahi bi mu andi woon topp ko ci saayir nag mooy nga topp sunna bi lépp lu la sharia digal nga ne ci lépp lu la sharia tere nga sori te yaakaar naa nag xaarif ki xam yàlla dëgg maanaam moom war naa ci jëm ci kàttanu yàlla war naa tàggat boppam ba tegu ci siraatal mustaqiim war naa tàggat boppam ba xam ne du fen war naa tàggat boppam ba nga xam ne du wor war naa tàggat boppam ba nga xam ne du jël loo xam ne moomu ko war naa tàggat boppam ba du laal loo xam ne moomu ko maanaam soxnaay di jàmbur wala di xool xale bu jigéen boo xam ne leewu ko waaw yéen jàll xam ne boo koy roy da nga koy roy ci dimension yëpp ci saara ci baati waaw alhamdulilah man daal li may wax daal mooy nit ñi nañ di delluwaat ci yàlla li am ki dëkk bi yëpp li xaw ki dëkk bi yëpp mooy nit ñi dañaa bàyyi yàlla suñu borom maanaam jël nañ seen temps jox ko internet bi jël nañ seen temps jox ko foy bàyyi yàlla te yàlla dafa ne wala asri inna insaana fi xusrin war naa ko ci temps wala war naa ko ci ko saan li ëpp gis nañu dañaa perte ñu ñan ñoo perte mooy ñi xam ne dañuy toog seconde di fàtte yàlla ñi nga xam ne seen te yëpp fola ak caaxaan kese ak tappale ñoom dañaa perte mu ne inna lazina aamanu wa amilu saalihaati comme des ñu gëm tey jëf ji seen kon nañ delluwaat ci yàlla bés bu ñu delluwaatee ci yàlla ray yu bari yi dafay jóg wallaahi jël yu bari yi dafay jóg ma ne dem géej gi sax dafay jóg dem ci gaal gi laa wax dafay jóg ndax ku xam yàlla da ngay dooloo yàlla xam ne ku nekk sa wërsëg balaa nga fi jóg da nga koy am mu daal loolay wax nañ delluwaat ci yàlla ndax caaxaan ñu bari rek moo waral natt yu bari yi suñu borom di wàcce kese bu ñu delluwaatee ci yàlla yàlla ànd ak ñun waaye heure bu ñu wanee ginnaaw yi suñu borom wañ ñu ginnaaw rek kon maa ngi ñaan ñëpp nañ delluwaat ci yàlla surtout jeunes yi ndax yàlla jeune la soxla damay wax ne âge bi yàlla soxla mooy 30 ans ba 40 ans 25 ans ba 40 ans la yàlla soxla âge boobu soo rëccee perte nga ndax âge boobu la àdduna soxla la jigéen ñi soxla la lépp soxla te âge boobu it la suñu borom soxla kon âge boobu bàyyi la àdduna nga wuti xam-xam nangoo liggéey jaamu yàlla su boobaa léegi ngeen dégg dëkk bi te tegu ci jubal ak jubanti dañ koy ñaanal Seydina Aliou Cissé yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér di wax ne dundam gi am na njariñ dundam gi am na njariñ ndax damay wax ne bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy fetali couleur ak ñëpp képp ku Cheikh Moussa amoon na couleur rek fetal war na sa couleur dox na ko wax na ko jëf na ko kon dundam gi am na njariñ benn bi moom mooy itam ñëpp nee na set ci biir set ci biti loolu nag wax la mooy set ci biir mooy defaru ci biir mooy foo nekk nga xam ne yàlla mi lay gis boo ragalul def dara ci kanam suñu borom bu ko ragal def ci kanam doomu aadama yi set ci biti nag mooy lépp loo xam ne dëgg la nga ne ci lépp loo xam ne ay caaxaan la nga sotti ko nangoo liggéey te am njariñ mais loolu gi la wax de mu ne aarif day am njariñ tedd ki nee na foo dem na fa gënte bu mu nekk ci ay wax maanaam moom taxawaayam mooy defar ndaw yi day fekk ndaw bu tilim réer xamoo foo jëm mu fóot la ba nga set teg la ci saatal mu saxi jàng loolu alxuraan jox la sikkar boo xam ne dootoo am temps balaa da ngay def loo xam ne amul ngërëm suñu borom taxawaayam daal mooy taxawaay ñu baax ñëpp seen taxawaay la taxaw ndax al ulama warasatul anbiya ndax moom taxawaayam borom xam-xam la te nee nga borom xam-xam ñoo doon yonent yi kon leer ga newoon ci yonent yi ak ñu baax moo nekk ci moom ndax mooy fekku réere yàlla ku mel ne man mu xamal yàlla ba nga xam ko yàlla ba dootoo def lu yàlla tere dootoo mooy mukk lu yàlla digle kon alhamdulilah yal na fa yeey suñu borom bàyyi di wax tamit ne ci wàllu Pastef liggéey kat la ay tool la yor tool yu bari yaakaarul kenn yàlla la tataal jëlul jegoom bi mukk jëmale ko ci buur wala jëmale ko ci kudu suñu borom jegoom bii ci yàlla rek ak defere ak li ak na nangoo liggéey li mooy mission am si ko